kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te leen ziar te leen jaajëfal ñuy wéyal suñu waxtaan yi am solo yi ñu baaxoo def sa ngoonu koor gi tey àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor gi 29e partie comme niñ ko miinee ci fan yi jàll ñuy waxtaanee rek tey ni ci ànd ak Serigne Ahmadou Diaw Xasaayid Serigne Ahmadou Diaw bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ziar mboolem mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ñu leen di ziar bu baax a baax ak di leen jaajëfal ci topp gi bàyyi xel gi yëpp rek mu mel ni dañuy wéyal waxtaan yi ci téereb sëriñ bii di Nahju Qadaa'il Haaji nga xam ni li ci nekk bëri na lool ci ay orienté sëriñ bi di ñu ko soññ ak di ñu ko jëfeloo barkalla mu mel ni ku ci jëfe lenn rek da nga am tawfeexu fii ak tawfeex fañ jëm incha allah ba tax mu ne wa birri waalidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wa birri na nga topp waalidayka sa ñaari waajur warfuq ta ngay ñeewantal bihima ci ñoom ñaar wa kun ta nga nekk mubaadiran di aji gaawe ila amrihima jëm ci seeni digal waaw nee na nga topp say ñaari waajur ta nga ñeewante leen ta nga gaaw lool ci seen i ndigal nee na seen i ndigal daal fu mu jubee rek na nga gaaw jëm ci ak lu mu mën di doon rek na nga ci gaaw jëm waaw ndax say waajur moom buñ la digal yaakaar naa lu lay loolu waaw kon bu ko defee buñ la digalee rek na nga gaaw jëm ca loola waaw na nga gaaw jëm ci loola wante ta nga bàyyi am jumlati ma wërees mboolem la nga xam ni xad nax yaaka tere nañ la anu ci moom li rabbi ka ngir sa borom fees daada ba ngay dolli ko moo laa kawee waaw nee na ngay bàyyi mboolem loo xam ne rek maanaam tere nañ la nee na nga ko bàyyi ndax kat say waajur yaakaar naa luñ la tere lu ne rek yaakaar naa sa njëriñ nekku ci waaw nee na nga ko bàyyi ngir jëm yàlla nee na boo ko defee rek da nga dolli ko ak kawe boo ko defee da nga dolli ko ak kawe même loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ci jamono ji ñu toll dañ mel ni am na si ñoo xam ni ñuy doxalee seen waajur baaxul dara waaw mu mel ni jar naa bàyyi xel bu baax a baax waajur ak nu mën di mel rek du moroom nu mën di mel du moroom lu muy mën di jëfandikoo rek xamal ni waajur la ndax mënoo kawee ba jur ko te moom it yàlla suñu borom dogal na ni maanaam mooy sa waajur ak nu mën di mel rek mooy sa waajur kon lu ci mën di am rek faw da nga kaa war a wormal da nga kaa war a jox cër bi nga xam ni moom moo ko war a jox bu ko defee tamit waajur yi tamit ñoom it gën a fonkat doom yi gën leen a bàyyi xel ba noppi di leen nemmeeku ci fànn gu ne ndax bëri na lu yàqu loo xam ni waajur bi sàggane gi mu sàggane doomam moo tax doomam ja tàbbi ca loola te loola mu tàbbi mën naa am moom kese jot a tàbbi ndax waajur boobu moom it responsabilité bi mu ci am moo tax bu ca doom ji tàbbi rek moom it tàbbi na ci ndax fii ak doom jànk rek moom du nekk ci jàmm donc bu nekkee ci jafe-jafe rek moom waajur ci jafe-jafe lay nekk kon jar na bu baax a baax waajur yi di topp doom yi bu baax a baax ci li ñuy dugg waaw doom yi tamit warmal waajur yi comme ni nga ko waxee kon mbokk yi loolu lañ indi woon ñu leen jox dig daje incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu